sama gars yi maa ngi leen di ziar waa APR dañ ñoo bëgg a jaxase kilifa yi de nañ bañ de ñun ñi bëgg Ousmane Sonko taalibe sëñ Mahi Niass ñi la composé woo taalibe sëñ Mountakha taalibe sëñ Mbaye Sy Mansour taalibe yi bépp kilifa diine bu nekk fii ñun ñoo ànd def benn bloc bëgg Ousmane Sonko kon bu ñu kenn di jaxase kilifa yooya bu ñu kenn di jaxase ñun taalibe yi ñun ci suñ biir kilifa gi nañ ko jox respect bu mat sëkk li mu wax mën nga cee bañ a ànd waaye nag respect man moom li ma gis mooy même xale bu ndaw sax nit waru koo saaga waxuma la saaga ak kilifa donte gis naa ne ñiy saaga kilifa yi ñëpp la maanaam ñi ànd ak Ousmane Sonko ñi ànd ak Macky Sall ñi ànd maanaam saagante yi moom ci côté yëpp lay jógee ci côté yëpp lay bàyyi ko mais nag kenn ku ci nekk daal man maa ngi lay wax nga yarat sa bopp ci côté bopp bañ di saaga waxuma la saaga kilifa sax waaye saaga moom saaga sa morom sax daf ci ëpp saaga moom d'accord ma ci ak ci ñaari côté yëpp nag côté Ousmane Sonko ñi ànd ak moom côté Macky Sall ñi ànd ak moom bu ko defee bu ñu nangu kenn li ma commencé woon bu ñu nangu kenn dañuy jabale si suñ biir waa APR yi nga xam ne ñu ngi bëgg a jël vidéo bi di wax ne ñun ñooy saagakatu kilifa diine yi damay tontu rek la Serigne Cheikh Thioro tontu woon journaliste ba ne ko wax ma kenn ku bokk Pastef kenn koo xam ne mi ngi saaga kilifa diine yi koo xam ne membre la am carte Pastef am lépp di saaga kilifa diine yi wax ma ci kenn yaakaar na ñi ànd ak Ousmane Sonko bari nañ lool ñi ciy gis bari nañ lool doo dem ca Birame Souleye nga ne ma day saaga kilifa doo dem ci El Hadj Malick Ndiaye nga ne ma day ñàkk teggin kilifa du ci kenn ci ñi nga xam ne yaa nga leen gis ñu ànd ak Ousmane Sonko ñuy ñàkk teggin benn kilifa mësul am au contraire xëy na dinañ am lu leen di naqari yenn saa yi mais ñu ngi koy muñ mësuñu ko génne waaw bu ko defee ñun tamit nañ def benn bloc buñ di saaga benn kilifa diine luñ mer ak luñ utee ci doxalinu kilifa yëpp buñ ñàkkee teggin benn yoon man ci laay woo patriote yëpp parce que ki nga xam ne kilifa diine yi ñu ngi continuer di ko ñaan ba pare nangu leen a may kenn ku nekk xam na ne loolu mooy ñàkkee teggin dëgg mais teewul ma ngay def ay jëm mel na ñoom la àndal waaw ma ngay def ay jëm mel na kilifa diine yi la àndal te kilifa diine yi ñaan nañ ko ci mbirum Ousmane Sonko mi ba tàyyi te lañ ko ñaanoon taxul mu defal leen ko mais teewul moom ma ngay continuer di maslaa ak ñoom ginnaaw moom ma déggul seen digal nag ma ngay maslaa ak ñoom ñun ñi tamit nañuy maslaa rek te di rafetal du moytu benn kaddu bu ñaaw buy jóg man de loolu mooy sama gis-gis wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.